bismillah kon mbokk yu fàttali na rek ñi ngi dellusiwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñi ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 19 mi fukkeel bi ak juróom-ñeent toll itam ci suñu aaya 96 ba tey rek ñi ngi woon ci joxañ yi nga xam ne sunu borom mi ñu koy joxañ ci li mu bind lu bari ngir ñu settantal ci suñu aaya ji ñu génn ñi ngi woon ci faaliqul isbaax wa jaaxilul leyli sakanan wa shamsa wal qamara xusbaanan ñu ne woon loolu dalika taqdirul azizil alim ki ko def mooy sunu borom moo def taqdir boobu mooy ki nga xam ne moo yor réglage boobu ba leen lu ci nekk ndam war a tëdde rek lay tëddee moo tax mu ne woon la chamsu yambagi laha an tudrika alxamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbaxun ci suratu yaasin bam ne wa chamsu tajri li mustaqarin laha daf ne dalika taqdirul aziz al alim li mu wax fii rek la wax foofa waaw kii def loolu mooy al azizul alim ci lu wér yàlla mi tërali noonu mbirum jant bi it moo tëral weer wi ci aw doxinam wax ne wal qamaru qaddarnaahu manazila weer wi moom yàlla moo ko jox ay wàccuwaay moo ko def moom itam ci ak moo ko réglé ci aw yoon wu muy jaar ak i wàccuwaay li ko tàmbalee fi weer wi di feeñe ñu ne ñu ngi ci benn fan nga di ko gis noonu mu sewta tuuti ba muy dem ba mat ba def benn bul bu mag bu matee tàmbali di wàññikuwaat ba tuutiwaat loolu suñ borom nee na ñu na qaddarnaahu manazila ñun ñoo ko dogalal ay yoon ay wàccuwaay yu muy jaar xatta aada kal urjunil qadim xatta aada ba day mujj dellu moom weer wi kal urjunil qadim mel ni arc bu lunk boobu noonu mel ni noonu ab banaana di bindoo rek lunk noonu weer wi mel ni dem ba lunk li tax mu ne alxadim tam wax baat bu am solo la indi foofu ndax foofu weer wi bu fi tollee day mel ni lu màggat moo tax mu firi ko alxadim kal urjunil qadim waaw ndax weer wi bu demee ba eggaat ci mujjantal ka bañ naan weer wi xëy naa xëyut foofu weer wi day mel ni lu furi waaw day mel ni lu furi day wuuteeg bi muy door a set feeñ ba am benn fan ak ñaar ak ñett ba nga xam ne boo ko xoolee ci sow bi guddi day set wicc bu dee fii nag nga xam ne mi ngi toll ci ñaan xëy naa xëyut urjunal qadim bi yàlla wax da nga ko ciy gis bu baax a baax day furi dootu leer day mel ni lu fulu waaw loo xam da nga gis rëdd wi rek cercle bi noonu waaye da ngay gis ne day mel ni lu furi mel ni lu màggat moo tax mu ne kal urjunil qadim waaw daane la chamsu yambagi laha an tudrika al xamara waaye wala leylu saabiqu nahaar nga xam ne wa kullun fii falakin yasbaxun nga xam ne ni suñ borom rek lay mbir yi nga xam ne jant bi du jiitu weer wi guddi gi itam du jiitu bëccëg ndax waxoon naa ne leeraayu bëccëg gi ak lëndamaayu guddi gi mi ngi dépendre ci jant bi kem li mu niit ci suñu àdduna bi ñu nekk loolu lépp di maanaam tëralin woo xam ne suñ borom moo ko tëralin noonu te nosu ko ni daane wa kullun nag fii falakin yasbaxoon kenn ku ci ne mi ngi ci aw yoonam di fii yasbaxoon jooju suñ borom wax lu mat a bàyyi xel la planète yi ci kaw yépp dañuy fii dara toogul ci kaw dara lépp ci jaww la nekk dafa mel ne paftan googu nga xam ne doom bi daa ñor ba toj ba génn yu weex yooyu daal ciy génn di naaw ci jaww ji nii adduna bi ab bul la rek buy naaw ci jaww boo xam ne toogul ci dara adduna bi ñu nekk nii ab bul la rek boo xam ne ci jaww rek lay fii jant beeg weer weeg yeneen planète yi ngay gis yépp rek dara toogul ci kaw dara même bu ne laa jant bi dafay topp wenn yoonam bu muy cercle bu muy daw di wërtam du lum toog jant bi li muy diis poids bi mu am ci rëyaayam taxul maanaam dara téye ko wala muy daw ci kaw dara ci jaww rek la nekk di fay loolu lépp nag kàttanu sun borom moo ko téye kon loolu mooy leeral yi aji woon ci wax gi wax ne wa shamsa wal qamara
xusbaanan jant bi ak weer wi ñu ngi ci réglage boo xam ne suñ borom moo ko def waaye ñun ci suñ boppit ñu mën caa jële tërali ni suñuy bis ak suñuy weer wa shamsa wal xamara xusbaanan ci ni yàlla tërale jant ak weer ñu nit ñu mën ci jëre nu ñuy wàññee suñuy bis ndax bu jant fenkee ba jant so ñu daal ni ab bisa ngoog waaw buñ ko wàññee ba muy fanweer ñu xool ko ci weer bi buñ gisaatee weer bi moom it mu tàmbali ba deewaat ñu wàññi kon jant bi mi ngi xamal suñuy bis ñu koy mën di wàññi bis yooyu itam ñu mën koy wàññi ba muy fanweer nattukaay yooyu ñu mën koo jëlaatam ci weer bi bu weer wi feeñee ñu jàpp ne benn fan a ngoog bu demee ba ñëw feeñaat ñu jàpp ne beneen fan a ngoog loolu ñu koy nattale ci fanweeri fan di ci mën di compter ay weer man giñ mën a compter weer yi yóbbu ñu ci mën a compter ay at waaye ñu ngi départ nag ci maanaam ay heure minute waxtu dégg nga ba ngay am lu matub bis nga jële ko ci doxinu jant bi waaye nga mën a dem ba natt weer ba mën a natt fukki weer ak ñaar daani am atangoog waaw wa shamsa wal xamara xusbaanan waaye ba tey rek dalika taqdirul aziz al alim suñ borom jàll nag ak ñun ci biddiw daane ba tey wa huwa alladi moom yàlla mooy ki nga xam ne jaala moo def lakum ngir yéen an nujuuma biddiw yi li tahtadoo ngir ngeen mën a gindikoo bihaa ci moom fii zulumaatil barri ci lëndami jiiri ji wal bahri ak géej gi daane gis nga rek xadd fasal naa wér na ne teqantal nañ ñun yàlla al ayat màndargay ngëm li xaw mi ñeel ay nit yàlla mën a ñuñ danañu xam ne nii rek la ñuy teqantale ayaat yi mu nekk màndargay ngëm yoo xam ne ñu jëfandikoo seen xel lu mu tuut tuut rek mën caa jële xam seen boroom xam ne àdduna am na boroom dajjantewul jékki-jékkiwul rek am gis ko suñ boroom ne moo ñu defal biddiw yi ci asamaan ngir ñu mën ciy gindiku damay faral di wax nag ne maanaam ñu jariñu ci biddiw yi léegi bu dul rek ko dem ba màgg mu itteel ko mu jéem caa xam wala mu jàng dara ci ilmu nujum jafe na léegi daanaka bu dee xale yi ñu xam dara sax wala ñuy mu leen di intéressé ndax léegi loolu li ñu ko xañ mooy làmp yi nii ndax bu njëkk su fekkee da nga dëkk ci àll yi nga xam ne amul courant ñaare li ëpp ci ñu mel noonu moom mbirum asamaan dana leen intéressé faaw ñu koy bàyyi xel ndax guddi boo tëddee asamaan rek ngay jàkkaar lool te lëndmaa yi fi nga nekk day tax leerug biddiw yi day feeñ ci yow biddiw yi dañuy fés nga tëdd di leen xool ba am sax yoo ciy xàmmee nga xam ne boo xoolee penk bi sa côté ndeyjoor day am leen biddiw yu fés yoo xam ne boo xamul dara ci ilmu nujum sax ci sa ràññeek bër rek fi ne da ngay mën a dem ba xàmme penku ak sowu ak gànnaar ak saalum ci biddiw yi te du fekk du doon sax xam-xam buñ lay wan waaye loo yàgg a xool xàmme taxawaayu biddiw yi ngay gis ci yenn jamono yi nga xam ne fekk nañu day tax da ngay dem ba am ci ak xàmmee goo xam ne ab seet looloo koy jox waaye bu fekkee ñun léegi suñ dëkki taax yi nga xam ne daanaka asamaan si guddi doo ko gis ndax làmp yi waaw làmp yi mi ngi ci biir kër yi nekk ci mbedd yi ba nga xam ne guddi pour nga mën a xool asamaan si ba gis ci espace bu yaatu boo mën a xool di am looy settantal sax yombatut moo tax bu dee xale léegi yëpp seen yoon nekkut ci asamaan waaw teen nii di ko xool di ci bàyyi xel dara sax bëreetul luñ koy def ndax làmp yee tax waaye bu dee da ngaa ne ci àll bi nga xam ne li ci gën a bari guddi boo taalee da ngaa taal torse wala yu mel noonu daanaka guddi gi asamaan si daf la yitteel lool ndax soo tiinee moom rek ngay gis foofu rek dañ ciy mën a am sa takk-takki bopp yoo xam ne ñaare da ngay mën a xam xibla bu baax ba nga xam ne boo doon dox guddi ba réer sax soo tiinee xool ci asamaan si mën a gindiku rawatina ñu nekk ci géej gi moom daanaka li ci ëpp ci biddiw yi lañ gën a mën a gindikoo ci asamaan si ngay mën a gindikoo ngir xam xibla yi xam fi ngay jëm moo tax suñ borom ne li tahtadu biha ngir ngeen mën cee gindiku fi zulumaatil barri wal bahri ci lëndëm mi jiiri ji ak géej gi jiiri mooy ñu nekk ci kaw suuf géej mooy ñu nekk ci biir géej gi ndax dafay am ay màndarga
sun borom wax na ko faneen ne wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtadun waaw am na ay mandarga yoo xam ne ci ngay sukkandiku su fekkee ne da ngaa jàng nag dara ci ilmu nujum subaa sa xam-xam daf cay gën a xóot da nga cay romb foofu waaye boo jëngul dara it te yàgg a xool asamaan si te moom seetlu daanaka xibla yi moom da nga koy mën a xam mu ne xadd fasalna al ayaati li xawmi yaalamun daane wax huwa allazi ba tey moom yàlla mooy ki nga xam ne anshaakum moo leen sos min nafsin waaxida ci benn bakkan min nafsin waaxidatin ñu bàyyi ko ci benn bakkan te loolu mooy aadama ñun ñëpp ñu ngi soqi ko ci jenn jëmm muy aadama aadama mooy koo xam ne yàlla bi mu koy amal jaarul ci kenn jëmmi suuf si la yónni sayidna Asraayil mu jëli ko fii ci kaw suuf kolkolu suuf boo xam ne ba mu eggee ca la ko suñ boroom jox ndigal mu tabax ci jëmmi aadama ji suñ boroom xamal ko ni mu ko war a tabaxe jox ko ci ndigal mu tabax jëmmi aadama ji ni mu war a bindoo suñ boroom tegloo ko ci ron sidratul muntaha bam soob ko mu door caa sol ruu aadama daal di dekki daal di jug toog ba yàgg suñ boroom sol koy ngëmmentu mu gëmmentu daal di nelaw ci biir nelawam yooyu ci la gént mel na jigéen ju rafet dafa nekk ci wetu càmmoñam diggante boobu ci la suñ boroom digale sayidna Asraayil mu génnee Xawaa ci càmmoñu ak aadama nga xam ne Xawaa moom ci kun rek la ko suñ boroom amale ci aadama waaw nga xam ne aadama daa yewoo ci nelaw yu toog xool rek gis Xawaa ci wetu càmmoñam mu toog mel ne géntam gi dafa firi ko dafa nekk dëgg waaw diggante boobu la suñ boroom digale sayidna Jibril tam mu dugg aljanna andi leen ay yére ñu sol ko ba nam leen dugalee aljanna kon départ bi aadama rek la woon moo tax mu ne min nafsin waaxida yàlla moo leen sos ci benn bakkan képp muy aadama daal dina génne Xawaa ci aadama ñu door a nekk ñaar ba dem leen wàccee ci àdduna jox leen ndigal ci ñu ànd ngir njaboot mën caa juddoo ba ci njaboot tàmbalee juddoo nag ca la ñu tàmbalee léegi nag di jaar ci li ñuy wax toquk mandiyu ba tax mu wax fii ne fa mustaqarrun wa mustawdaun loolu su ko waxee lim ci jiblu mooy mustaqar mooy saxwaayu mandiyu mi nga xam ne moo nekk ci góor ak saxwaayu ovule nen bi nga xam ne mooy nekk ci jigéen nga xam ne moom la wallax njaan bi juddoo ci mandiyu bi di àndal ngir doo mën a am loolu mooy mustaqar soo waxee nag mustawdaa nag mooy saa boo xamee ne sperme bi spermatozoïde bi muy xayawaanul manawi muy wallax njaan bi juddoo ci mandiyu mi soo xamee ne dem na ba ànd ak ovule bi muy nen bi ñoom ñaar fa nga xam ne fa la ñuy dem ngir tafu fa ngir màgge fa ngir doom mën a am foofu moo nekk mustawdaa mooy fi ñoo xam ne fi lañ dénkaane ñaari mbir yooyu mu nekk fa ci départ nutfa ba dem ci alaqa ba dem ci mudaqa comme noonu ko alxuraan waxe ba keroog nit ki mat ngir judd béréb boobu mooy mustawdaa mustaqar na kon mooy fi mandi yu mi sax ci góor gi ak fi nga xam ne ovule bi muy nen bi fi mu sax ci jigéen ji su dem fi mandi yu nekk ci góor mooy ci ñaari waa yàllaam ñaari waa yàlla yi góor amee foofu dafa am lu fa suñ borom def loo xam ne mën nañ ko tuddee ay xalaaya mooy ay cellules yoo xam ne ñooy liggéey li nga xam ne moom mooy xayawaanul mani bi mooy liggéey mandi yu mooy defar mandi yu ci nit ki am na itam foofu loo xam ne am na fa it loo xam ne mooy liggéey hormone bi nga xam ne mooy wane melaw góor gi ci li tax mu góore maanaam ci ñaari waa yàlla yi nit ki suñ borom daf faa def loo xam ne ay mbindeef nga koy mën a tuddee cellules yooyu ay mbindeef la ay mbir la yoo xam ne ñooy liggéey mandi yu benn bi ci des mooy liggéey itam hormone nag ay hormone yu bari am nañ yu bokkul waaye hormone bi muy wax nii moom ci ñaari waaye yàlla yi lay juddoo ndax li koy liggéey foofu la nekk kon foofu gis nga ne mooy mustaqar bi ci wàllu mandiyu mi denc ci góor gi te nga xam ne hormone bii day tax nit ki su fekkee yàlla dogal na góor la ñaari waaye yàlla yu ba xawee tàmbalee màgg
nekk xale bu góor di dëgër di màgg loolu ci biiram dafay liggéey màndiyu li ci leneen li ci des itam dafay liggéey li nga xam ne mooy hormone bi nga xam ne mooy tax mu màndargaal góoram maanaam mooy tax nit ki buy màgg di dem nga gis kàddu gi di soppiku di góore mu yor kàddu góor ba ñu yor kàddu jigéen nga gis tam melokaan wi ci bind bi ni ko yàlla binde muy wane melokaan wu góor ba ci kawaram geeg ba ci ay weenam bañ a amee ween comme ni ko jigéen amee ak buy am sikkim nga gis sikkim bii génn mandarga mi wane ni kii góor la hormone boobu yu juddoo ci waa yàlla yi nag moom moo yor loolu li ci des mooy mandiyu mi moo yor li tax mu mën a ànd ak baydu bi nen bi nekk ci jigéen ji ngir doom mën a am boo gisee nag alxuraan waxaat ba tey ne yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi yaxruju min bayni sulbi xam naa loolu sax day gën a gudd suma ci duggee day jël temps te du xaj ci dars bi waaye dama koy beralaat jataayu fa hal mi mudakkir indiwaat ko ci anam gu gën a leer goo xam ne aaya boobu ma tudd danañu itteel ngir ñu andi ko ak beneen aaya bi mu wax huwa allazi yusawirukum fil arhami kayfa yasha yoo xam ne buñ ko dawal dajalee buñ ko tasee lii may wax ni dañ ci yaatal lu gën a yaatu insha allahu taala waaye li may bañ dars bi gudd lool li mu bëgg a leeral fi daal mustaqar ak mustawdaa su ma dikkee nag ci jataayu fa hal mi mudakkir boobu danaa ko ci gën a leeral insha allahu taala su ko defee ku ko dégluwaat su boobaa boo ko boolee lii rek da ngay am ma leeral gu jot sëkk insha rabbi kon ñu jàll huwa allazi yusawirukum fil arhami kayfa yasha la wax moom mooy ki leen melal ci biir seen biiru yaay na mu ko soobee nga ne foofa fa la yàlla melale li jigéen ji ëmb na mu ko soobee moo tax ki nga xam ne dafa juddu mel ne dafa laago wala mu pat yooyu yëpp rek du njuumteel suñ borom fekk na yàlla loolu la namm ki juddu mel ne dafa am problème ci loxo yi baa ci tànk yi ba nga xam ne docteur dañ cee nekk di ko faj ngir jubbanti ko loolu ay coobaru yàlla nekkutoon di liggéey mu juum baa mu moy baa mu tëdd nu bokkut nu mu ko bëggee woon lépp lu jigéen andi ci biiram génnee ko loola mooy coobare suñ borom jim bëggoon te def ko wallahu axrajakum min butooni ummahatikum yàlla moo ñi nee na maa leen génnee ci seen biir yaay lépp lu génne ci biirub jigéen noonee mu mel loolaay coobare suñ borom ak nu mu mën a mel yàlla juumul ci lam doon def yàlla moom la soob muy bind ku mat sëkk mu koy soob muy bind ku laago mu koy soob muy bind nit ñi xiibon mu koy soob nit ñëw rëy lépp coobare suñ borom la subhaanahu wa taala ba ci ki ñëw sax far faatu andiwul bakkan ba léegi bul defen yàlla daa programme ngir mu juddoog bakkan mbir yi rëcc ko échec foofu loola mooy li yàlla bëggoon te def ko mu ñëw ba noppi du andi bakkan loolu mooy li yàlla bëggoon te def ko ndax léegi yàlla yii yëpp moo koy def ngir wan ñu ne mën na lu ne te sañ na lu ne waaw mën na lu ne te sañ na lu ne te dana defe nu ne xañ na am na yoo xam ne mën na caa nam dolli ñu xam-xam bëgg ñu jéemantu tax mu bàyyi kenn muy juddu mu daal di def ca tànk ya coobaree mu am nu mel wala loxo ya wala bëdd ya su ko defee nag bu ñëwee nag ak lim ñu yor ci xam-xam ñu nekk ci ñun di nam na bi di jéem nag ngir maanaam ngir ñu dolli ko yitte yàlla mën na ca nam suñu yitte yokk ak suñu xam-xam tax léegi mu ne am na noo xam ne damay am yu may bind nag am na ma ko bàyyi ngir suñ ci jotee ñoom xool ba xam ñu xool waaw loolu lépp nameelu suñ borom la ngir xam-xam yokk ci nun rek kii jàng dong sax bu jàngee ba lim doon jàng ba mu bëgg ci def pratique ci wàllu faj faaw ñu jël ay malade di ko jox ku feebar lañ koy jox ngir mu jéemantu ba xam dana ko joxu wér ak yu mel noonu suñ borom léeg-léeg am na loo xam ne moo koy indee noonu ngir ñu jéem ci waaw ngir xam-xam juddoo ci rek waaye du ceeginu nag lépp daf ko bëggoon a def mu mate noonu ba lu ñëw lu matul rek njoomteem la wala lu ko rëccil wala lu mënul dara déedéet tëddewul noonu ba ci sax leneen yi am ci maanaam nit ku judd di jigéen ba noppi amaale awrawu góor wala nit ku judd ñëw di jigéen ba noppi amaale awrawu jigéen yooyu noonu xunsaa te téere yi di ko jàngale da ngay gis koo xam ne mën naa am awrawu góor am awrawu jigéen waaw nga gis koo xam ne day nekk jigéen ci bindam ci jëmmam nii waaye nag am awrawu góor nga gis koo xam ne itam dafay nekk góor ci bindam nii waaye nag am awrawu jigéen
yooyu yëpp fi ne dara du ci njuumteel suñu borom yàlla moo mën a def lu ko soob te di ko def rek. teewul nag bu dee docteur yi moom dañuy sukkandiku rek ci li leen yàlla xamal dañuy dellu ci hormones yi rek daal di jàpp ne maanaam kenn ku ne bu dee góor a hormones yi mu am ak jigéen ku ci nekk bu màggee la ci gën a not ci moom rek la ci gën a bari ci moom ci hormone góor wala jigéen ca loola lay jëm. waaye toujours nag del bàyyi waare xel ne daal yàlla wax dëgg mooy def lu ko soob rek waaw moom daal nee nañu ci alxuraan faalun li ma yurid man kuy def lu ma neex laa waaw kon lépp rek coobare suñ borom kon wa huwa allazi anshaakum min nafsin waxidatin mooy ki ñu sos ñu tàmbale ci benn bakkan muy aadama ba ñu nekkee aadama ak xawa di jur ñu tàmbali léegi nag yàlla di amal nit ñuy bàyyi ko ci diggante góor ak jigéen waaye suñ borom bu defee ne mukk day dimbali ko ndey ak bàyyi ngir génnee doom ndax génne na aadama te jaaralewu ko ci kenn su ko neexoon àdduna bépp mu amale ñu ni mu amalee aadama kenn du jur kenn ku ne ñëw mat sëkk loolu suñ borom lu tut ci def ko ni mu ko defee aadama mënoon na ko def kaw suuf ñi fi nekk ñëpp kon bu nee ñaar góor ak jigéen dañuy ànd ngir sëy am doom juddu sax dimbandikoowu leen ngir génnee doom mën naa amal nañu ci lu dul kenn di jur kenn tëralii na ma rek dafa bokk ci li ko soob rek suñ borom daal mooy ku dara tënkul waaw qad fassalna al ayaati li qawmi yafqahun mu daane lat aaya ji nii rek qad fassalna al ayaat ñi ngi teqantal suñuy ayaat li qawmin ñel aw nit yafqahuna ñooñ dañuñu am ak dégg waaw fee mi ngi daane loon li qawmi yaalamun waaye yafqahun nag moo gën a dëgër boo amee dégg dëgg wax jum doon da nga cee mën a dégg sax lu ñu waxut waaw suñ borom jàll ba tey ci di ñu wan rek joxañ yi ñu mën a jànge daal ne wa huwa allazi ba tey mooy ki nga xam ne anzala min as-samaa'i ma'an moo wàcce ndox ci asamaan fa axrajna bihi nabaata kulli shay'in mu génnee daal ne fa axrajna ñu génnee ñun yàlla bihi ci saw ba su ndox moomu wàccee ci suuf nabaata kulli shay'in gàncaxu lépp lu mën a doon mooy mboolem gàncax yi am yëpp sun borom mi ngi leen di génnee ci menn ndox moomu te gàncax yi di wuute lool ci ay couleur di wuute lool ci ay cafka di wuute lool ci ay melokaan ci forme yi waaye lépp menn ndox di leen arrosé fa axrajna bihi nabaata kulli shay'in daan ne fa axrajna minhu danañ génnee ci gàncax googu ba tey goo xam ne xadiran gu wert lay doon waaw fa axrajna bihi xadiran nag su ko waxee mooy aji wert bokkut ak nga ne axdar day nekk gàncax goo xam ne moom ci jëmmi boppam dafa wert waaw bokkul loo xam ne dafa am couleur wert waaye moom ci jëmmam moo wert soo ne xadiran day gën a dëgëral couleur bi ci ne couleur bi bu sax ci moom la bokkut ak loo xam ne masal dañ koo peinture jox ko couleur waaye melu ko woon boo ne xadiran mooy loola moom ci sax siyaam moo wert waaw gàncax yi li ci ëpp sax dañuy wert waaw nga xam ne nuxruju minhu xabban mutaraakiban ba tey nuxruju dañuy génnee minhu ci gàncax gi xabban pepp moo xam ne mutaraakiban day toggaloo xabban mutaraakib moom boo gisee gubu dugub rek xam ko gubu dugub da ngay gis ne fepp yëpp dañuy rankaloo te leen lu ci da nga am sa mborom bopp moo roofe ñu koy wax cuq xawma waaw maanaam boo jëloon aw gubu dugub buy door a ñor soo ko mboolee da ngay gis pax yi des bën bën yi pepp mi duggoon nga xam ne lépp ay tracé lay def ay tracé ku xamul xanaa dugub it xam nga mboq moom it da ngay gis ne dafay def ay tracé waaw rankaloo moo tax mu ne xabbam mutaraakiban waaw daane wa mina naxli bu dee ci garab yi tàndarma itam xam nga daa waxoon fee xabban bi mu neefee faaliqul xabbi wan nawaa man la xabb mooy gàncax yu ndaw yi wan nawaa bi am saal nag mooy gàncax yi nga xam ne dañuy sampe taxaw gudd moo tax bi mu waxee xabban mutaraakiban mu ñëw ci xeetu tàndarma muy garab yu gudd yi daane wa mina naxli bu dee ci tàndarma itam am na ca min tal'iha yoo xam ne da ngay fekk ca seen tóotoro yi su màggee xinwaanun ay cëgg daaniyatun yu suufe yu jege nee na tàndarma yi dañ ci fekk yoo xam ne dafay am ay cëgg bu meññee nekk daaniya yu jege yoo xam ne léeg-léeg mën naa jege ba àjji ko du jafe bu dee tàndarma gu gudd njool ca kaw nag cëgg yi moom dëgg la day lang jëm suuf waaye bu tàndarma yi guddee dalay sori
waaye nag bu nee xidwaanu daaniya mooy day fekk xaj na tàndarma yi am na yëpp maasiwuñ ci gudd rek jëm kaw lool waaye da ci am ne ay cëgg yoo xam ne dañuy lang jëm suuf moo tax mu ne daaniya waaye tam wa jannatin min a'nabin wa zaytuna wa rumaana wa jannatin ak sardin min a'nabin ci yoo xam ne mën nga faa fekk raisin wa zaytun ak zaytun wa rumaana ak grenade mushtabihan yuy aji nuroo wa gayra mutashabihin ak yooyu duñu nuroo nee na ci jardin itam mën nga faa fekk xeeti gàncax yu bari yu bokkut yenn yi mën nañoo nuroo ci couleur yenn yi mën nañoo ñàkk nuroo yenn yi mën nañoo nuroo itam ci forme ci doom bi waaye itam yenn yi mën nañoo ñàkk nuroo moo tax ne mushtabihan yoo xam ne yu nuroo la ñu doon wa gayra mutashabihin ak yooyu duñu nuroo kon suñ borom fii mi ngi lay junj taar bi nga génn ko boo duggoon ci jardin couleur yu bari yu bokkul yi nga fay fekk ak xeeti fleur yi xeeti meññent yi noonu ñuy wuutee ak gàncax yu bari yu wuute yu bokkul yi da manzar bi daf lay daal di jox ab taar booy gis ab rafetaay moo tax mu ne unzuroo xool leen rek ila samarihi ci meññetam mi isa asmara ndéem meññ na wa yan'ihi akuk yuntam mooy akuk ñorom bay lang daane inna fi dalikum ndaka nekk leen ci loolu seen la ayatin ay màndargay ngëm li xaw min ñeel ay nit yu'minuuna yu danañu gëm seen borom ne lii lépp bu ngeen ko xoolee rek te jàng ci seen borom da ngeen mën a daj dëgg mu ngi lay wan kon ni muy amalee maanaam gàncax ci wàcceem ndox gàncax génn yenn gàncax yu ndaw yi ak yenn garab yu njool yi ba ci sax sarde yi tooli tokkóor yi yëpp rek loo ci settantal rek fekk ca kàttanuk sun borom ak i kimtaanam moo tax ma ne inna fi dalikum la ayaati li qawmi yu'minuun toll nañ tam fi ñu war a yëkkatee jataay bi waaye insha allahu taala